Why why the glulin? No put a lot in a year one year for a farm, yes, in a farm, make you for your hungry farm bandilla. Where you look, Kobala, farm bandy bandy. Why why the glulin? No put a lot in a. Yir wa ñare foru faram yeseetina ba faram mi di gor gi xam nga ni faram bandila wayula gobala faram bandi balini wa moki ko mo he moki mom xana da yegul tangoru ñare ki sa por worona top ci kama salam alaykum salam alaykum wa alaykum salam inde fay yow mom yaay kam ci gaay man may père Hassan Fay Hassan waaw Hassan Fay Hassan Hassan yaa ci jam waaw man ci jam alhamdullilah ne ngeen def ak yoonay sante yalla ne ngeen def ak election yi ñu ne barikel ngeen alhamdullilah buno ah ko ba xena ngeen sax way waaw buno ba am ngeen jam jam rek kay buno la tuddu ma ak mom ñoo fi bokku ne turu wi Hassan Fay Hassan Fay Hassan waaw man man la buno buno mbokki fan non mbokki fi medina ko bokk ah alaaji fara waaw ah kon da nga amone gannonu way ah wallahi tabaarak ya xawna jappante ki nalaw sax ah waaw waaw mu ñew neena ak politiciens la waaw waye na comme nit nek dekkine bi da rafet waaw waaw bu ñewé rek dama lay wo wallahi neena dama setti won ki sa wolere la ño bogg nek ci kër gi waaw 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 ño bogg nek na neena mom ak politiciens la motax mu setti ma manena la wo waaw waaw limu wax nak deg la ya gi deg ndax man mom da nek nit nga xamantene ki da bax do ndax ba ma jige deg ba ñew fi amo fen fu nga xamantene bi voilà meuna dug ya gi deg momo wo mat ba ci biir kër gi dugal ba ci biir ya gi deg ma ngi jégalu nak ndax dem ci goudi soxna ci mujjé na ñu dégg na len ya gi dégg dégg na len mujjé na ñu xana mo ko sax mu nuyu ndayo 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 e kari wa nga indalal ma sax mo mu way ndaysan boy séré salam wallahi ma alaykum salam ah soxna nday fi ne ni ya ngi ci jam nuyu tan ki mo nek fi ni mo di ma ñëw mo mo dalal la la dem ci jam dem ci bari kelle kay dem ci bari sa soxna ci xana mamam tukuleur la waaw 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 xam nga jom mom dañ la waaw xam nga jom de nga mom mom sere la tukuleur mom xam nga rek yaama waaw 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 mom motax ma dem waaw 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 bax na soxna ndey wa legui lu lolu jalle waaw waaw li tax man gën fe ñew gëna yok ñew sax ndax ku ne xamna politique mooy doxé waaw politique dama bëgg ndax li tax mu wol la ba ñëw ba fi nga indi say ñoon mané ma indi ni ma am ñu xañante toj station yi toj fasu di toj magasin def lepp ndax té limay xëccu waaw yalla mën ma ka jox boy taw sa ba waaw ndax té wax mom kën du ko ray ray da nga jaar ci digg bi do tax ma xalé ko ni yow dal manam politique bi ngay politique waaw walum politique gum xexa xolo da dépassé nañ fofu waaw deg fa yalla waaw xawma Hassan nga tuddu xawma ji Hassan Fay xawma lan waye yow li ma lay bëgg laacc sax bala sori yow ana say dom
samay dom ñi ngi bitum rew kenn ke demb la ko do yob Canada manam luñ fay def ñom dañuy jang fofu ah manam yow dal da nga jël say dom genné len rew mi ñu dem jang ñu comme sen bay ñu mel la bëgg ñom ñu mel ko ñu yobul ñu jang waaw waaw légui nak ñun domi ba do lay légui nak ku ci melne man ma genné samay dom tay ñu nekk ci mbedd mi di xagn te epi sax yow manam atam station yek école yi di yaq ñun ñoko mom père ñun ay citoyen lañ ñoo deglu rek yow mom ba nga draper ba nga mëna tej sa gemmi gi deng ñun politique bu salté bi ngeen tamu ñun tamuñu ko ñun suñu jamono daawu ñu politique ni ñun dañ dan baye ba élection jot ñu jël suñu carte d'identité ak suñu carte électeur cede yalla wallahi xol ka ñu neex ak ku ñu choisir ñu dem wotel waye yeen yak ngeen rew mi xex lo ngeen goné yi dem ngeen ba def goné ay woyu te du ni li ab citoyen deug moy ab citoyen day am fulla am fayda xam la bi jeri ñi rew mi père wax nga ba pare rew mo fi gis nak ban di ko naw ay ndawi rew mi ñoko tabax bam neexa dem ko bon nga ko yes nga way ki du dara way yow deja ki tudut fer yow gi dekk waaw ki faram la tud man fer yow gi dekk yow sa karaf gi ne mel do mbakalum dagi ni nga re yajja jara dima xuli ci beti may wax nan ay tojak ay taw yow gi dekk yow bu la joxe rew mi jata xul rew mi nga dal di tej lepp bu la joxe rew mi do fi ta tay tabax dara ha do fi ta ma xala yeen da ngeen xamul sama auto mi ngeen ni ma gaade ci ginaaw 4 million la ci def malan la indi bu gon ka tek sen loxo me len xamal len ko soxla won dara do soxla won dama ka xaj ko ba da gis nga yow sax da nga dama am loy sen rek wa ki bu ko wo boy sen ki du dara sa way sa naqri deret ki luñu dug mo ñuko yobé ya ngi dekk ki ñent million la wax ñent million nga koy bay muy gën di dekk mané la ma dé ak sama ngol dara mënu ma fa ñom ku nek xam na né politique sa yi mom dé nga mom ñoko la bu para yob mais tamit ñent million gi bu ko bay mu dem xam nga né ndofu amul ci gër gi xaliss da la fa demal man xaliss fokk man sama waxu dem ma sa di wax rek di wax mu wax rek waaw ara mo ñew gën bi ni da am lu moy li jott ci ma ngi ñew rek ay politique ci ay toja ki yaq toja ki yaq ki dañuy dar da ngay wor ñu leen wax lo bu nga yo do jox sax do ci bay xet ha eh wo eh gën ñu wax eh wo ñu wax eh adamo eh gën ñu fam Ah man yang ci jam wa sa way mom pour ko deglu ndax mom ab dof la yang ci tek tay yow li ngay wax ni dafa am jari ndax nit ki bo deke ci ab dekk da nga wara xol ndawi dekk bi nga jappale len defara ah ni nak ci bop rew mi dafa ñu fi tous ba tous bolo jeex yang ci tek tay yow ni mala gis ak ta ciol ki ku la jappale nga defar rew mi mi ngi nonu yang ci tek sa ki nek ci biir ke bako ke dafa na xari dere ni la melam ben man ma ak mom ñoo bok kër gi way samay xawate yangi def yow mom no def ma liggey ak yow yow gay bu liggey sa xol set yow kay lima legui da ngay tey ci 4 millions yi ma don wax mo fi ñewate yow lolou ñu jël mo na jar ko won sax nak def ndax man mom dekk bi dok mom mo ñam ma bëgg na nga jappal ma yow kay na sa xol set bu nekk dekk bi rek nga fokk diñ ko am na sa xol set gëna la gor gorlu waaw bu deglu waxu kenn nak ndax zaar yi ñoo yaq dekk bi merci zaaram gi ñoo yaq dekk bi bu la leen deglu yow nekkal ci li nga nekk rek nakal ci li nga nek ma dem ja jeuf way param dof la li mu bëggon ko yak nan ay nangam sang waye xamna ni may def da moy bay bay yak ca kër ga dama wax sa yow ji nga def bax na param ma dem nopu dalotina yeen wa ñaare